ndax dafa gis ne loolu mooy base bi nit ki fekk amul liberté ci xelam ci xalaatam man nga koo jaare fu ne nga xam ne kon loolu moo taxoon mu jiital wàllu woowu ngir ci jamono ji muy jàngal société beeg nit ñi ngir mën a yeesal diine kon ñu gis ci jamono ji joxasoo ji kon ñu gis ci sëriñ bi insisté ci wàllu jàppale boobu ñeenteel mooy xidma mooy jariñ sa mbokku jullit ngir sàkku ngërëmal yàlla loolu nag jikko la boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko yàgg a làmboo njëkk mu ciy woon ci loolu sax la santale boppam Xaadimu Rasuulillah comme ni ñu ko waxee ndax moom kenn ku ne xam ne dundam gépp da ko teg ci liggéey bi ñëpp am na benn naar bu koy tàgg ne sëriñ bi daal amul genn ay du dul jaamu yàlla sax ci jaamu yàlla ba noppi di jëriñ mbindeef yi suba ak ngoon nga xam ne bi mu fi nekkee ba bi ñu koy noppee ci loolu rek la nekkoon liggéey bi noonu la woowee murid yi ngir ñuy taxawee xidma di xidmaat di liggéeyal seen sëriñ bi leen yar di xidmaat seen ñaari waajur di xidmaat borom xam-xam yi ak gaa yu baax yi di xidmaat sa mbokku mi la féete mag waaye di xidmaat bépp jullit boo xam ne mën nga koo jariñ te yàlla tax kon loolu ak julli la woon ci xidma juróomeel bi mooy ak mubaayaa mooy jaayante yi mooy fekk nit ku baax ku jàng koo xam ne njot nga ne yegg na ci yàlla nga ñëw dénk ko sa bopp ngir ma àggale ci yàlla loolu mooy jëf waaye nga am ci yéene yi mu lay digal di la tere mu lay digal li yàlla bëgg di la tere li yàlla bañ loolu mooy jëf kenn ku ne xam ne rek mu bàyyi am boobu sëriñ bi moo ko njëkk a defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñëwee di ko topp yi moo foog na jaar moom rek jaayante teg moom topp ci ginnaaw lu mu leen digal ñu def lu mu leen tere ñu bàyyi. waaye sëriñ bi leeral na ci kan lañu war a jaayante kan ki ñu war a jaayante ki ñu war a jox sëriñ bi bu ngir mu àggale ci yàlla faaw doon ku am xam-xam bu yee feeñ bi waaye sa morom rek sa morom mun laa yeggale ci yàlla mun laa suba yow lu soxla loolu nag bu yàlla boo xam ne da doon mënoon na sax benn waxtaan da mooy xam ne kan lañ war a doon waaye waxtu bi moo ko mate juróom-benneel bi tamit ci principe yooyu ci tënk rek ndax ñu dem xel ci jolaay bi mooy ay teggin nag ñaar dañ koy xaaj ñaari xaaj mooy li aju teggin yi aju sa diggante ak sa borom ak yi aju sa diggante ak sa borom yi aju sa diggante ak sa borom mooy jaamu gi koy jaamu nga sellal loolu nag yaatu na lool waaye bi ci topp tam muy gën a yaatu mooy bi aju sa diggante sa sëriñ ak sa diggante ak sa borom bi aju sa diggante sa sëriñ nag li koy tënk rek mooy ginnaaw tànn nga ko lu la koo tànn nga topp ko lu mu la digal nga def lu mu la tere nga bàyyi ci tënk yi aju sa diggante sa bopp sa morom moom dañ koy xaaj ñaari xaaj
wala ñett ki nga xam ne moo la mag nga jox ko cër ki nga xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ki nga xam ne nag yéen a maase nga def ko ni nga def sa bopp donc loolu mooy ay teggin yii nag yii ñu jot a tudd nii mooy yi sëriñ bi sose yoonu bi bànqaas yi ñu ko teg mooy juróom-benn yi liñ ci teg rek mooy di soññaat mbokki taalibe bi yëpp ñu gën a nafaraat ci lii ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax yi ñuy faral di nekk ay dimension yu beru la rek ci dund sëriñ bi waaye sëriñ bi gën naa yaatu loolu sëriñ bi gën naa yaatu loolu sëriñ bi am njàngale la moo xam ne kenn ku ne mën na cee jariñu moo xam ci ak dundam yëpp moo xam ci li bind wala waaye ngir defar sa société kon ñu gën a fonkaat yi nga xam ne mënut a ñàkk ci murit ndax yoonu di leen ko fosee kon yow yi naa woote woo ne am na saa yu ne bon ngay jàngatal sa bopp di xool ba xam yaa ngi ci lii boo ca nekkee nga gën cee góorgóorlu bu baax a baax boo ca nekkul nga mën cee suubu ndax du wees fekk yaa ngi ànd ak sa bakkan ñoo